kay sëñ baa ngi noonu joxe na ndogu yi nga xamante ne si saa su nekk nii la koy joxee Serigne Alaaji moom Serigne Bassirou Mbacke ñu koy sëñ Alaaji Fallu ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën fa yàgg lool te ànd ak wér sama borom kattanal ko wéral ko dolli ko wér ak mucc barkeb sëñ Tuubaa xasida yi. kees yi nga xam ne moo féete nii moom ay fur wi la def moom ay fur wi la def yii yee tam day mel ni xar yu ñu def rek yooyu moo cee ne. waaw nga xam ne ñoom ñi koy taxawu nan xamee ni kees yi bokkuñu am na lii moom mën naa am ay fan waaye lee moom day doon lu ñu war a mën a jëfandikoo rek moom mooy kees yee ci des waaw waaw Mbacke ñu sant baax na Mbacke lii ci wàlla nag mooy ndoxum naan mi waaw lii moom mooy wàllu boisson bi moom moo nekk nii waaw la ci topp ne mooy ndoxum naan mi waaw Mbacke waaw lii lépp nag ci bisub tey bi ci lay yokkoo nii waaye bu bis bi dellusiwaatee bu mu demaatee ba am ñaar fukki fan ak benn ci ñaar fukki fan yi ak benn it nii la ñu koy defee waat mbaa defee ko nu ko raw ngir wane posté bi rek nii wan sañ lu liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra day gën di dolliku saa su ne loolu moo ne ni Mbacke nii ñaanal rek sax nga yàgg fi lool yàgg sama mag ju baax ji ñu yàgg ko jëf yàgg leen ko yët ci barke Cheikh Ibra tey ñàkk it tey sàkku it suñu sëriñ bu baax ba fa nekk ñu ñaanal na ko moom wér am ak man ci barke Cheikh Ibra su barke boy jur bu baax wa Cheikh Mamadou Bassir ak su barke maam ju baax ja Cheikh al Khadim man ngeen ko nanu ñaanal ñu am loolu baax Mbacke jërëjëf Mbacke waaw amiin Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke amiin amiin Mbacke amiin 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 Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke amiin amiin Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke jërëjëf Mbacke ñi ngi jégalu nag coono yi. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen ñuy seetaan xam naa dañ naan suñu xol seddati na ndax lii rek mooy ak murit ndax fi mu toll nii daanaka boo seetee lii lépp mooy wane ni maam Cheikh Ibra Fall fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fi moog borom Touba te boo seetee tey ji jotaay bi nga xamante ne moo am fii te damaa gis ni borom Touba moo jàpp ci loxo maam Cheikh Ibra Fall mu ñëw di ko wan li nga xamante mooy xéwal li fi indi kon nag ñu ngi sant bu baax a baax ndax sëñ Fall Bassirou de ak sëñ Jili sooy gisee ni ñuy doxee nii ak taalibe rek ci la ñuy wéy kon boog ñu ngi sant bu baax a baax tamit fi mu toll boo xoolee xéwal yi nga xamante ñoom lañ fi indi te loo xamante ne at mu jot dañ naan day gën a yokk tey kumte gu ne tamit ñu daal def kumte waat goo xamante ne day jéggi dayoo kon lii tamit lépp rek dañoo xamante ne liggéey la boo xamante ne moom la sëñ bi nangu waaw maam Cheikh Ibra Fall nag moom waxoon na ko moom dane woon dabe ndab kon tey ñi ngi jéem a dabe waaw te am na rafet njot ni tamit dañ bokk ca góor yàlla ya waaw kon ñuy sant bu baax a baax tamit di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndandoog ñun liggéey bi xanaa di jox suñu jëwriñ rek ki nga xamante ne moom mooy Baye Matar Fall xam naa Baye Matar Diop mu sànni ci ay cadre rek Baye Matar bisimilah. alhamdulilah rabbil alamin moom de li ma ci mën a wax yàlla bariwul waaye dinaa ci wax ndax mënu maa wax waaye te suñu saafara ba tey maa ngi fi dama fi nekk woon itam nii rek nii leen fi nekkee woon booba ndab yi fukk la ak ñaar ak benn super ginaar Baye Cheikh Tall Gallo moo ko daan togg sëñ bi moom jigéen mosu ko toggal góor ko daan toggal ñu daan indi fukki bool yi ak ñaar la woon ak benn super ginaar waaw mburu ma nag moom xam naa dan naa ko yor sax man mi dama ne si ñu soofal dawul ma weesu fukki mburu kon bu dee tey ba law nii ba toll nii mu toll nga xam ne Cheikh mo amul yoonu gannaaw dem rek lay def waaw ku ci jàpp da nga dem waaw kon nag ma dama mënta wax waaye am na ci bàyyi loo mën a wax daal xam naa ni waaw. Baye Matar jërëjëf moom Baye Matar mi ko gis xam ne moom ci góor yàlla yi la ndax fi mu toll saa yu sëñ bi ñëw mooy ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité bi mu nekk nit ku baax koo xamante ne tamit xàmmee nañ ko te ràññee nañ ko ci yoon bi jërëjëf Baye Matar xam naa ñu jox suñu jëwriñ ji rek nga xamante ne su fekkee nii da ciy sànni kàddu rek bismillah jëwriñ santaat rek di ñaanal sëñ Mountakha bu yàgg fi loolu te wér suñu am di mu benn Fall tamit yàgg fi loolu te wér di rafetluwaat liggéey bi rek ñun Baye Fall yi moom nii la ñu xamee jëfe ndigal bàyyi tere te ndogu yi moom chaque année tamit dañuy ñaan yàlla mu raw na meloon daaw kon nag ñi ngi ñaanal sëñ bu yàgg fi lool ñu yàgg koo def yàgg koo fekk at ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall loolu la lañ ci amoon ci sànni jërë ngeen jëf Fall yaram Seex na Ibrahima xalilullahi la ilaha illallah na Ibrahima xalilullahi la ilaha illallah
fii dañ taxaw fii ginnaaw bi nga xamante ne si jël nañ ndogu yi nga xamante ni mooy di ndogu yi Serigne Djily mi nga xamante ne si moom la doon jébbal léegi Serigne Alxaaji Mbàkke moom Serigne Bassirou ñu ko gën koo xam Serigne Alaaji Fàllu ñu ngi taxaw ak benn Baye Fall bëggoon rek mu wan ñu andil ñu ay leeral ak mbégte yi nga xamante ne si am nañ ko ci lii di liggéey bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu bu baax a baax yéen waa Bemba TV waaw Fall xanaa di doolee leeral rek di wax rek dañuy wax rek ndax fi ñu jaaroon la ñuy jaaraat ndaw yi moom mooy comme ni ko si maam Cheikh Ibrahima Fall doon defale Serigne Touba di ko indi di ko yénn ko fii ci kër gu mag gi fii Serigne Djily Fall mi nga xamante ni moo di doomi Serigne Modou Aminta Fall di ko indi ba léegi nii ñuy ànd ak moom ci ni nga ko daa ànd ak moom rek dañ ñaan suñu borom yàlla fekk ay déwén yu bëree bëri muy Serigne bu baax lool ku amul taaliba lool koo xamante ne bi saa bu tàbbee ci biir kër Serigne Touba gi maanaam jàngal nit ñi ak taalibe barki Cheikhul Khadim maa ngi koy tuub waaye ñi nga xamante ne bi ay sangal lañ sax dañ leen jàngal ak taalibe ñu koy ñaanal yàgg ak yokk ak wér tey jii nag doonoon kumte koor gi xam nga fukki fan yu ne incha allah Baye Fall dañu umaat doole def benn muy fukki tey jii di fukkeelu fan ak benn doon kumte ñu gënoon ko yaatale di ñaan Serigne Touba defal ñu yàgg koo fekke di ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall yàgg yokk wér jaajëf Fall مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسصي